करे तुझको भी प्यार हो जाए। asalaamaaleykum mbokk yi seetaan RDV rajo Dunia Vision seen émission l'Inde au Sénégal tey nag ci suñu biir émission l'Inde au Sénégal dañ ci am tiis am ci naqar te nag ñu di ko sante yàlla parce que àdduna ni demee ba tax tey ñu invité ci Adja Maguette Mbaye yaay Sakhir ak Doro invité ci sama xarit Sada Ndiaye et ci li nga xam ne dal na suñu kaw di tiis ki fi jógee di suñu jigéen di suñu xarit bokkoon ci ñun bokk ci milieu indu ñu xam ko ci lool di suñu jigéen Awa Ndiaye dem na yàlla na ko foofaam gënal fiyam tax ñu dalal ci suñu xarit yi ba tax ma ne Sada Ndiaye sigil ndigaale Pam sigil sa wàll ci li ñu bokk wax nga ko di tiis di lu métti mais yàlla bu soxlaa rek jàmm ñàkk Awa dem na Awa kuy bàyyi place la Awa turam dañ koy mentionné en lettre d'or wallaahi parce que nekk na koo xam ne def na lu nekk ci milieu indophile lu wér kon nag dañ koy jaale waa Sénégal yëpp di ko jaale milieu indophile yëpp Pam di la ko jaale waat parce que sa jigéen la vraiment ngeen bëggante vraiment Sénégal yëpp rafetlu seen diggante di ko jaale tamit Adja Maguette Mbaye mii toog tey ndeysaan di xaritam di yaay Sakhir ak Doro waaw Sada maa ngi koy jaale mbokkam yëpp famille am yëpp bàyyiwuma kenn doomam yi ñoom Sali ñoom Astu borom këram ñaari doomam yu góor yi wallaay ndeysaan di ko jaale tamit sama bopp wallaay ndeysaan ndax Awa sama Awa la woon Awa ñëpp la woon mais man Awa sama Awa la woon aussi wallaay ndeysaan Sada loolu lu dëggu la diggante Awa Ndiaye ak Maguette Mbaye Sénégal yëpp xam nañ ko ci ni ñu nekkee woon ci aar bi et tout ça doonoon nekkin wu rafet te tey Awa yàlla jëlee na ko fi dëgg la Pam Awa nekk na koo xam ne wax naa ko léegi kuy bàyyi place la wallaay ndeysaan parce que man maa ngi fàttaliku bi ma ñëwee bokk ci aar bi bokk ci troupe Dos si Banane ba ma egsee Awa dalal ma di ma jàngal di ma woon ay pas de danse di ma tettee ci aar bi Awa nekk sama idole wallaay ndeysaan di ma woon lu bëri vraiment nekk koo xam ne milieu indophile duñ ma bàyyi ma fenn dëgg la de parce que peccam Sénégal yëpp ko rafetlu woon wallaay ndeysaan mu nekk koo xam ne amul ak kenn xaar ma yàlla baax nekk nag indu nekk indu Awa dafa juddoo Sénégal rek mais indu la wallaay ndeysaan Sada kon balaa ñoo ñëwaat ci waxtaan wi xanaa rek ñu seet Ousmane Diop am rek lu Ousmane lu mu ñuy tànnal tuuti ñu doog a ñëw ci waxtaan wi Ousmane मुस्तफा ढूंढती है दया रे रसूले खुदा ढूंढती है। मुबारक हो तुम सबको हज का महीना, मुबारक हो तुम सबको हज का महीना। न थी मेरी किस्मत के देखूं मदीना, मदीने वाले से मेरा सलाम कहना, मदीने वाले से मेरा सलाम कहना। हटा मेरे गम से समंदर का भी सीना, हटा मेरे गम से समंदर का भी सीना। न थी मेरी किस्मत के देखूं मदीना, मदीने वाले से मेरा सलाम कहना, मदीने वाले से मेरा सलाम कहना। अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा, अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा, अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा।
वहाँ कोई छोटा न कोई बड़ा है, वहाँ हर बशर एक सफ में खड़ा है। वहाँ कोई छोटा न कोई बड़ा है, वहाँ हर बशर एक सफ में खड़ा है। मोहम्मद की चौखट पे जो गिर पड़ा है, मोहम्मद की चौखट पे जो गिर पड़ा है, उसी का है मरना, उसी का है जीना, उसी का है मरना, उसी का है जीना। न थी मेरी किस्मत के देख मदीना, मदीने वाले से मेरा सलाम कहना, मदीने वाले से मेरा सलाम कहना। अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा, अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा, अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा। बहुत दूर हूँ मैं, बहुत दूर हूँ मैं तेरे आस्था से, मेरी हाजिरी ले ले आका यहाँ से। मुझे बख्श दे ज़ब्त के इम्तिहान से, कि मजबूर हूँ मैं गमे दो जहाँ से। चुने गुल सभी ने तेरे गुलसिता से, मुझे सिर्फ कांटे मिले क्यों खिजा से। तुझे सब पता है कहूँ क्या जुबां से, फकत एक इशारा तू कर दे वहाँ से। सितारे हैं किस्मत के नाम मेहरबा से, जुदा कर न दे एक बेटे को माँ से। अगर हुक्म है मौत का आसमां से, बदल दे मेरी जान मेरी माँ की जान से। ओ शाहे तो आलम, ओ शाहे मदीना, ओ शाहे तो आलम, ओ शाहे मदीना, ओ शाहे तो आलम, ओ शाहे मदीना। ओ शाहे तो आलम। मेरे मौला मौला मेरे मौला मौला वो करम, मौला मौला मेरे मौला मौला मेरे मौला, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। तुमसे फरियाद करते हैं हम, तुमसे फरियाद करते हैं हम, मेरे मौला करम हो करम। करम कीजिए मौला, करम कीजिए मौला।
wala ndeysaan gis ngeen ñaari clip yooyu jàll di labbayka allahumma labbayka ñu gisaat encore beneen clip te àddinaa ni demee ku dund ci àddina rek mësa ñibbi te indo yi toujours dañ koy wax xaraat mi jayse ek musaafiri he uski aane or jaane yaadee coor caati he nit ku nekk da nga gane si ñëw àddina waaye di nga fi bàyyi fàttaliku tey ñu ngi ni toog ci kenn ci ku ñu ko gën a jege di Sada Ndiaye ak Adja Maguette Mbaye yaay Saxir ak Doro Sada nga doon càmmiñ ci Awa Ndiaye doon xaritam ci naka nga xamante ak Awa Ndiaye ak lan ngay mën a wax ci moom ci aar bi sa diggante ak moom ci ni ngeen doon liggéeyee ci at yi. waaw jërëjëf Pam Awa Ndiaye suma juumul 88 89 laa ko xam. dëgg la. ci ndimbalu El Hadj Bey parce que El Hadj Bey moom ma ko présenté. fekk ñu ngénte doomam ji tey di Salifal. di Salifal ndeysaan. ci laa xamante ak Awa Ndiaye. mu nekk xamel boo xam ne nag vraiment regretté wu ma ko parce que xamel bu ma neex la. bi ma ñëwee ma gis ay qualité yi may neex ci nit yëpp ma gis ko ci moom. ma tànn ko def ko sama xarit. di ñëw di ko fréquenté. ba ni ma duggee ci aar bi. mu may jàppe di ma tette. di ma won. vraiment loolu yëpp nekk loo xam ne lu ma rafetlu la. laay ndeysaan. bi nga xamee dugg naa ci aar bi. mu góoral ma jigéenal ma. lan mooy parce que peccum indo góor ak jigéen la. man góor laa ñu war di jouer duo. mënuma moom mooy taxawee ko góor ki. won ma ba pare taxawee ko jigéen ki. laay ndeysaan. di ma tettee. di ma won. vraiment ba tey li ma doon ma nekk li ma doon. laay ndeysaan. kon tey Pam dama ñàkk sama idole. dama ñàkk sama xarit. dama ñàkk sama sœur. dama ñàkk sama rak. parce que vraiment aw ku sori ci man la woon. awa jàngal na ma mbokkoo nekkati du deretoo rek. wallaay ndeysaan. du ki nga bokkal deret rek nit ki di ngeen nekkin gu yàgg. parce que olof nee na dëkkandoo mbokk la. waaye awa dëggal na ma loolu tey. wallaay ndeysaan. parce que tey jii saa yu ma tëddee di xalaat awa day des ci sama bopp. wallaahi. kon nag awa maa ngi koy ñaanal yàlla na ko malaaka yërmande yi teeru. ci yàlla yóbbu ko ci àjjana firdawsi. wallaay ndeysaan. Sada wax nga ko ci ni ñu yàlla boole woon ak Awa Ndiaye maa ngi nii di fàttaliku suñu liggéey ak moom ca Blue Note. dëgg la Pam gis nga xarañam. ci liggéeyam. vraiment dafa nekk koo xam ne jigéen ju mën góor la. du toog. suy liggéey day dem ba jeex. Pam wax nga ko Blue Note gis nga na mu xarañee na mu liggéeyee ci Blue Note. jàpp xale yi ci répétition yi. mu nekk loo xam ne Pam vraiment ba léegi indo yi ñu ngi koy wax. wallaay Blue Note boobu nga wax noonu. xam naa ne ndeysaan Ousmane Diop dinañu walaat loolu. parce que ca fin wu émission bi Blue Note jotoon nañ ko ndeysaan tàllal suñu micro. ñun ñaar ñu séq ko. mu am lu mu waxoon foofu. kon nag Ousmane xanaa nga yóbbu ñu Blue Note. waaw Awa Ndiaye ngi noonu Awa Ndiaye mën naa ne tey turam dafa takkaloo ak aaru indu maanaam culture indu ci Sénégal parce que kii ñun ñoo bokk génération démb la woon Sada suñu jigéen a ngi nii. Awa ngi nii di taar suñuy fàttaliku ci moom 10 ans passé Awa moo doon taxaw ci podium bi comme ni xale yi taxawee tey lii nag liggéeyam la mérité na ngërëm ak cant kon nag Awa Ndiaye xanaa rek nga nuyu mbooloo mi ak yóbbal gi nga xam ne yaa ngi koy def public bi Awa. apprécié ngeen liggéey Awa Ndiaye wala kontaan ngeen kon nag Awa lan ngay yóbbul public bi. merci Pam. maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp yi fi toog ñëpp. kontaan si yéen tam. jërëjëf. damaa bëgg indu rek moo tax il fallait que ma bëggal leen. dëgg la. bëggal rajo. Dunia Vision waaw. di leen gërëm yéen Sada Pam. samay nit ngeen. di gërëm ñi fi toog ñëpp. su ngeen kontaanee rek kontaan naa. est-ce que. yéen ñëpp maa leen di gërëm. waaw merci beaucoup. wala ndeysaan gis ngeen Blue Note kàddu Awa yooyu indo rek laa bëgg rien que pour bégal leen tey Awa dem na Adja Maguette Mbaye nekk ci kenn ci ñi nga xam ne jege nañ ko woon lool Maguette ci naka nga xamante woon ak Awa Ndiaye ak naka ngeen demee woon Awa Maguette. Pam Awa ni ma xamante moom mun naa ne ndogalu yàlla la parce que Ami Sène men jabaru Malick Niass sama xarit la sama doomu ndey la ma daan dem këram donc ci biir waxtaan la ma ne am na daal
xale bu mën fecc bu feeñ moom Ami Sène ma ne ko kooku bëggoon naa ko gis wéeru loolu benn bis ñu invité Baye Dieng mu jógee France ñëw fii ca xew ma fa laa gisee Awa Yombe bu ma gisee Awa mu fecc rek boobu temps yaa nekkoon présidente d'Osti Bandane boobu temps maa nekk présidente d'Osti Bandane c'était en 83 donc ma xamante ak Awa Yombe jour boobu mais xamante bu yem rek bi ma demee ba en 1984 le 3 janvier décidé précisément may fêté sama anniversaire sama 30 ans d'anniversaire ma ne dama bëgg Awa Yombe ñëw feccal ma mu ñëw ak gentillesse daal sans Awa amul woon façon faj lu jëm ci Inde rek sawar na ci bu mu ñëwee donc feccal ma Rawo Diane Nokat Bivika ak yeneen Awa moom kenn mënoon a fecc toute une soirée à l'époque moom kot fukki morceau boo ko tegee Awa fecc ko benn par benn donc Awa nekk sama xarit te ñu ngi wax ci tubaab quand les gens n'ont pas d'ailes on les appelle des amis Awa était un ange laay ndeysaan xanaa Sada dégg nga ni Adja Maguette Mbaye waxee nam ñëwee ci moom ak nanu xamante parce que jamono yooyu troupe indo bi fi nekkoon Sénégal amoon na ay troupe yu fi nekkoon lu mel ne ay Rajasthan Club ay Dosti Bandane mais jamono yooyu moom mii moo nekkoon présidentu troupe bu Dosti Bandane du ñu def rek xanaa Sada ñu seet ci ñaari clip yi nga xam ne ne Awa ci mujjantalam ci dundam clip yooyu mën naa ne liggéey na ci du ñu def rek xanaa ñu seeti Ousmane mu won ñu loolu waaw समझने वालों समझ लो इसमें भी राज है राज की बात कह दूं तो जान में फिर में क्या राज की बात कह दूं तो जान में फिर क्या राज खुलने का तुम पहले राज खुलने का तुम पहले जरा अंजाम सोच लो इशारों को अगर समझो राज को राज रहने दो इशारों को अगर समझो राज को राज रहने दो राज की बात कह दूं तो जान में फिर क्या ज़ुबान पे बात जो आई कभी रुकती नहीं है कभी रुकती नहीं है उठ गई आँख जो एक बार वो झुकती नहीं है अरे झुकती नहीं है उम्मीदों का कभी ना सामने में खून होने दो हकीकत को छुपाऊंगी तो वो छुपती नहीं है जो बरसों से छुपी दिल में उसे होठों पे आने दो जो बरसों से छुपी दिल में उसे होठों पे आने दो राज की बात कह दूं तो जान में फिर जान में फिर क्या हो उठे आंखें जो महफिल में वो आंखें खोल के रख दो वो आंखें खोल के रख दो बढ़े जो हाथ तो उस हाथ को मैं तोड़ के रख दूं मेरी जान तोड़ के रख दूं जो ना वाकिफ है मुझसे आज उनसे जाके कह दो जुबान पे राज आया तो जुबान को मोड़ के रख दूं खुशी से कोई जीता है खुशी से उसको जीने दो खुशी से कोई जीता है खुशी से उसको जीने दो इशारों को अगर समझो राज को राज रहने दो
इशारों को अगर समझो राज को राज रहने दो तुम्हारी जात क्या है तेरी औकात क्या है तुम्हारे क्या इरादे ये पहले तो बता दे हुस्न की मार बुरी है इश्क की हार बुरी है नजर का तीर जो छोड़ूं तीर को ऐसे तोड़ूं अगर घूंघट उठा दूं तो मैं आंखें लड़ा दूं तमकी देख झटके इधर भी देख पलट के तो मुझको ना पहचाने मुझे तू भी न जाने बदन मेरा है कुंदन मेरा दिल भी है चंदन मैं चंदन की खुशबू हूँ मैं चंदन मैं चंदन मैं चंदन हूँ बहू हूँ इशारों को अगर समझो राज को राज रहने दो इशारों
किसी को मिला किसी को खुशी, गम किसी को मिला किसी को खुशी। एक घर बस गया, एक घर लुट गया, दिल के टुकड़े हुए और जिगर लुट गया। किसको अपना कहूँ अब मैं जाऊँ कहाँ, कोई देखे कि मजबूरियाँ। दिल आया तो दिल की खुशी मिट गई, दिल आया तो दिल की खुशी मिट गई। सर झुकाया जो मैंने तो सर लुट गया, दिल के टुकड़े हुए और जिगर लुट गया। बुझ गया दिल तो अब रोशनी क्या करूं, लेकिन गिरी हुई जिंदगी क्या करूं। दिल की किस्मत में लिखी थी नाकामियां, दिल की किस्मत में लिखी थी नाकामियां। लाख मैंने बचाया मगर लुट गया, दिल के टुकड़े हुए और जिगर लुट गया। गम किसी को मिला किसी को खुशी, गम किसी को मिला किसी को खुशी। एक घर बस गया, एक घर लुट गया, दिल के टुकड़े हुए और जिगर लुट गया। टूटा हुआ दिल किधर जाऊंगी, नाचते नाचते आज मर जाऊंगी। voilà Sada gannaaw bi ñu seetaanee ñaari clip yooyu te Maguette wax na ko léegi ci nañ doon liggéeyee yow aussi nga nekkoon ku bokkoon ci troupe bi ma gisoon ngeen di créer lu bëri ngay liggéey ak moom te ci débéem mën naa ne ci Maguette mii la jaare Sada. waaw dëgg la Pam Maguette mi mën naa ne ci ñi gën a jàppale Awa Ndiaye ba mu nekk au devant de la scène. Maguette mi ci la bokk. parce que Maguette mi mën naa ne indo la moom tamit parce que doon na créer yor salon de couture. di def ay déguisement indo. ak di créer di indi ay morceaux ak yooyu kon moom tamit ci ñi yóbbu Awa Ndiaye ci kaw ci moom mi ci la bokk. ak Soxna Ngorom ak ñoom Munaas. comme ni nga ko waxee Awa nekk na koo xam ne polyvalence am dafa jéggi dayoo. wallaahi. Awa façon bu nekk la mënee. su toogee toogaayu kawali nga ne kii loolu rek la mën. loof duo nga ne loolu rek la mën. yaa ngi dégg. drame drame. loo ko teg mu dem. parce que loolu mooy polyvalence looloo tax tey jii mu nekk une perte boo xam ne dafa métti. parce que dañu naan fan la ñuy jëlate Awa. tey jii loolu nekk question. parce que suñu idole dem na. koo xam ne kenn mënu ko remplacer. nit ki na mën nga def ñu ne askay. mais def naa ba jéggi li Awa def. noo mënta am. parce que dañ naan lépp loo gis rek benn yoon lay am. te Maguette mii tey duma bàyyi ma fen. dëgg la Sada Awa moom defe naa benn rek la woon. mu yàlla baal. Awa kenn rek la woon. dootuñu am ku mel ni Awa ndax Awa. bu dëggee tànkam teg na rafet ci mexefil nga kontaan bu dëggee tànkam na rafet ci classique nga sa noonu bu fekkee ne feccum wolof la tamit nga ne Awa li rek la mën ndaxte loolu lu ko firndeel mooy sargam yéen xam ngeen sargam
jëloon nañ ci benn ballet boo xam ne pour me jeter des fleurs. mais man maa indi woon ballet bi jox ko ñoom Louise Ndiaye ñoom Marie Kassé léegi ñoom ñëpp ñu nga bitim réew. jamono yooyu. ci jamono yooyu parce que man yor naa effectivement Dossi Bandane 76 ba 86 10 ans. donc bi ma ko indee. boobu temps awa xale la. boobu temps awa xale bu tuuti laa ko xam. ñun bi ñuy xamante maax moom kenn sëyu ci kenn amu si doom. ndeysaan donc 26 ans awa xam naa awa. te awa bi ma ko indee daf ne bii de buñ ko kiyee dina baax. muy sargam bi ñu daal di koy def bi ñu ñëwee ba ci ndënd loolu nga xam ne dafa niroo comme suñu ndëndu Sénégal bi. ma ne leen li ambassade bi wax ne nañu def. culture indo-sénégalaise nañu ko ci dugal. daal di def pas de danse yi def kii comme wolof yi ni ñuy feccee rëng rëng mais mu collé ba nga xam ne période boobu fu ñu ko fecc rek ñu signé. te pourtant Inde lañ doon fecc mais dañ ci dugal ay pas de danse sénégalaise. Maguette parce que loolu dafa gën a firndeel li nga xam ne moo nekk ci diggante Sénégal ak Inde. parce que wax nga ko léegi parce que fa boo digloo dafa mel ni Doudou Ndiaye Rose muy tëbb rëm tëm bi tëb ba gis na ni nga créé xale yi fecc ko feccu olof jàpp seen lafu sër daal di fecc. yaa ngi dégg loolu nekk lu rafet te loolu dafay gën a firndeel diggante Sénégal Inde dafa am lu bëri loo xam ne bokk nañ ko. ñaari culture yi lu mystérieux aussi. wallaahi parce que kenn mënu ci duut baaraam réellement quoi. dëgg la vraiment dañu naan rek Inde ak Sénégal niroo nañu. par exemple ni ñuy waxee ay caabi ni ñuy comporté woo. suñu nekkee jigéen ñu wérul ni ñuy maccee ay daqaar ak yu fexe forox ak yooyu ak seen jonge. jigéenu Inde dafa jonge jigéenu comme jigéenu sénégalaise. et puis ak yeneen nax yi neen daal et puis ni ma jaaxal mooy ni Inde ak Sénégal soriyaatoo ba pare Inde Sénégalais yi bëgg Inde yi ba jéggi day ba mën a sol seen solin ba mel ni Inde yi te pourtant Inde yi xamuñu bu baax Sénégal soo waxee fan la Sénégal féete West Africa lañ la ciy waxal ñu xamuñu ko noonu daal laay ndeysaan Maguette li mu wax yëpp dëgg la tey Indo ñëw jël place am fii ci Sénégal ba ñu ne l'Inde au Sénégal Sada mais de toute façon Awa Ndiaye nekkoon na kenn daal ku bokk ci ñun mais di ko wax nag à tout moment ay mbokkam lañu waaye ñun Awa suñu nit la dëgg la dañuy seeti Ousmane Sada mu tegalaat ñu tuuti clip rek après ñu ñëwaat dëgg la तेरा करम दिन रात हम पर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाह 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 पल में मिटाए पल में बनाए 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 भेद ये कोई समझ न पाए भेद ये कोई समझ न पाए ओ तू है यहाँ पर तू है वहाँ पर तू है यहाँ पर तू है वहाँ पर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाह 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 अल्लाह
प्यारे मोहम्मद तेरे नबी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे मोहम्मद तेरे नबी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चाहने वाले जिनके सभी है, चाहने वाले जिनके सभी है, कोई नहीं है आपसे बढ़कर, कोई नहीं है आपसे बढ़कर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अल्लाह शेरे खुदा का नाम जो लेगा तेरा बिगड़ा काम बनेगा। शेरे खुदा का नाम जो लेगा तेरा बिगड़ा काम बनेगा। मांग अली से हाथ उठाकर, मांग अली से हाथ उठाकर, ओ या अली अल्लाहु अकबर, या अली अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर।
voilà ndeysaan gis ngeen clip boobu ngeen gis ni ndaw si génnee àddina ni doomam bu jigéen toogee ne ndeysaan di fàttaliku yaayam àddunaa ni demee loolu ca Fitza la woon ñu ñëw xanaa ci suñu cappaandawu émission ñu ngi ci fin émission bi balaa ñu ñëw ci sàppo bi mujj Sada Awa nekkoon na koo xam ne fii ci Sénégal mën naa ne xale yu bëri ci Awa lañ doon rootee mu leen di won dëgg la xale yu bëri ci Awa lañ doon rootee mu leen di won bari na xale yoo xam ne tey jii Awa moo leen di jox sax ay morceaux. parce que boo xoolee mooy artiste boo xam ne moo ëpp ay cassette. Awa presque li ma doon liggéey yëpp genn wàll yëpp cassette la ko doon gëndee. boo xoolee këram da ngay gis cassette yi nii. audio vidéo yëpp xam la manqué wul dara. parce que vraiment dafa xarañoon ci aar bi daf ko bëggoon. ba ni muy indee doomam di Sali Fall. moom tamit ñu ko koy jaale en passant parce que vraiment ñàkk na yaayam ci baax ci. wallaay ndeysaan wallaay di ko jaale Sali Fall di ko jaale magam Astou Fall. ak ñoom Jibi ak papa ñooñu ñëpp di ko jaale yaayam Maguette Mbaye. wallaay ndeysaan xanaa ñu seetuwaat rek Ousmane am na en 2008. 15 août 2008. ndeysaan bañ ko tàllalee suñu micro ca fin ba. muy wax digganteem ak xale yi Ousmane. waaw ñu ngeek Awa Ndiaye Viviane Mala bu Sénégal mi nga xam ne ni moom mooy won xale yi di leen jàngal fecc moom ak le grand Yaba Seck tey ñu nekk fii ak Awa Ndiaye Viviane Mala bu Sénégal Awa naka nga def ba réussir xale yi. merci Pam xale yi li tax ma réussir leen parce que xale yoo xam ne la ñu xëy na neex nañu jàngal te soo leen xoolee ñoom seen jëmm bopp nii du ñoo xam ne dañuy tas yaakaar man amoon naa yaakaar ne bu ñu ñëwee fii xolu ñëpp dañu sedd te lii lancement la rek du dara waaw ñi ngi ñaan nag xëy na lii ñëw a dàq. lii ñëw a dàq dégg ngeen yóbbalu Awa Ndiaye Viviane Mala bu Sénégal moom nag ak Yaba Seck ñoom ñooy woon xale yi fii ci Sénégal kon nag Lendo Sénégal. léegi nag ñu ñëw ci suñuy dernier mot ñuy jaale ñëpp nag Maguette xanaa ma bàyyi rek nga def sax njaal du ñàkk nit ñoo tudd yaag Sada waaw Maguette. man de Pam Awa maa ngi koy jaale ñëpp. bàyyiwuma kenn ndax boo limee juum. Sénégal yëpp. yëpp bàyyiwuma kenn rawatina indophile yi. parce que man dama defoon Awa man rek maa ko bëgg. ndeysaan. mais dëjëm bi wane na ne Awa ñëpp a ko bëgg. ñëpp kenn amul kenn kuy ñëw rek te tiituloo jaaxlewuloo ndax aussi dee bi daf ñu bett. wallaay ndeysaan xëy na yàlla moo xam ne sax mu def ko yal na ko yàlla xare àjjana. amiin amiin foofu gënal ko fii. amiin Sada. waaw Pam di ko jaale indophile yëpp. te di leen jaajëfal di leen masawu parce que gis naa vraiment ni ñu taxawoo Awa. loolu tax jox ma gën a sawar ci milieu indophile. parce que nit ki amul lu loolu. nit ki nekk ci bànneex nga taxaw nit ki nekk ci safaan nga taxaw te indophile yi maa ngi leen di jaajëfal lu bëree bëri parce que gis naa ni ñu taxawoo ci daju Awa bii vraiment ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ko jaale. di ko jaale ñëpp ñi fa teewoon. di ñaanal Awa nag yàlla na ko malaaka yërmande teeru te yàlla yóbbu ko ci àjjana yu kawee. allahumma amin toujours ñu ngi koy jaale rek fameem yaayam Adja Maguette Mbaye ak frère am Soro Malick ñoom it Lissa Ndiaye Maritou Ndiaye ak Binta Gueye ak ay doomam Sali Fall ak Astou Fall di ko jaale nag ay am di jàmmam ku mel na Simbaay di càmmiñam di léppam Simbaay ñu ngi la koy jaale di ko jaale aussi soxna Ngorom Lo menn mi nga xam ne yaayam la ak Munaas Càndum Samb di ko jaale aussi Adja Kumba Diop mu baax mi nga xam ne boobu ba léegi ma nga France mais ma ngay woote moom tamit ñu ngi ko koy jaale di ko jaale aussi càmmiñam góor gi si di ko jaale Adja Fat Sankhare Adja Daba Silla Adja Nina Ngom di ko jaale Ramatulaay Diallo madame Camara Gadda Fall Cissé Aram Siñaan Sala Diagne Fat Kiné Thiom ñoom ñëpp ak Ousseynou Gassama Diop Dollar ak suñu grand El Hadj Bey ak suñu jigéen Nafi Fall Emma Malini ak Thierno Lamine Kane ak nag ñaari càmmiñam yu baax di El Hadj Malick Ñing
ak Ibrahima Ndiaye Baye Fall Sada mënuñoo lim ñëpp ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp Maguette ñu ngi koy jaale ñëpp. xanaa rek ma dolli ci Khady Diop Samb ak ñoom Ndeye Diouf ak Mama Fatou Tall ñoom ñëpp. waa groupe Jubo ñoom Oumou Niane ak. ñoom waa Pikine ak ñëpp waa Pikine ñëpp. ñoom Somnaat ak ñoom Pape Dieng ñëpp ñu ngi leen koy jaale. laay ak Pape Dieng ñu ngi koy jaale ak Assane Ndiaye le roi du playback di ko jaale ñoom Aminata Niass. jaar yi ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale di ko jaale Marème Balde sama soxna ak. wallaay ndeysaan di ko jaale ñëpp fàttewuñu kenn indophile yëpp ñu ngi leen koy jaale. wallaay kon nag lii la leen rajo Dunia Vision andiloon ci seen biir émission l'Inde au Sénégal di leen ne rek Allah hafiz ñu dem a dem ba beneen yoon incha allah. करे